بسم الله الرحمن الرحيم. بوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم العقائد وكم الفقه مع التصوف ورق البين. بوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيغنيو وا تذكير صباح يلان ديغلو سي سنج دي سنت يالا باخ دي نيو خمنا سي منبر luñ ci temps bi may rek ñu jallé lako ci waxtu ni bu ko defé xamna ni fiñ tollu ni nit ñi soxla nañu ku leen défar té da mel ni sëriñ yi doon défaré ñu bari mënu ñu ag ci ñom ñu bari défaré tu nit don ay sëriñ lañu ci nit ñi di saxlo ku leen défar ba légui kon amna jafé jafé bu am ci julit ñi rawati na talibé yi nga xamni ndax talibé batu arab la moy kuy sakku lu muy sakku moy ak ñop lu muy sakku moy xam yalla ndax yalla ki koy jaamu jaamu go mëna tuddu ak jaamu moy day xam limi def lool kon ñu xamé ko bu baax kon téré bi di akhru samaan di mudi jamono nga xamni biñ ko bindé légui donte amna ñuko bolé wul ci li señ bind am ñuko ci bolé wayé kañ wax ñu moko bindik bu bobat man nga ni ci ma ngi nekkon ci señ bi la wayé lu ci mëna am rek lu depp ak jamono la lu ñu mëna jëriñu saasu nekk la ndax bi mu ubbo ko ci hamdan li sil jalali wal ikrami suma salatuhu ma assalami moy sant yalla mi borom dil dilal wal ikram julli ci alayhi salam julli gu and ak selmal mom mi nga xamni moy yaronte bi islam bi wacc ko ci ay ñoom ak sahabaam ginaaw ba mu ñew nak ci denkan li nga xamni mom la bëgg indi waye neena denkan la lo xamni kat nafi'atun jamilatun sufiya gis nga ko ndenkan la luy jarigné waye lu rafet moy waxin wi ak yomb ge degg ak waye sofia waye dafa sel ndax amul dara luñ ci mëna jam ci walu kiko bëgg jëfëndiko loolu nak kon lu mata jël la lu mata diglu la wa lu tax mu ni dafa jarigné té rafet té sel مني لجمعها أوامر الرحمن وسنة الرسول ذي برآني ندخ لين كان لي آخر سمان دفا داجل نديغلي بروم بي مديغل جامي مو يومبال لاكو اندي لاكو في نيب مول جوتي تي تفسيري جوتي تي حديثي تي ñaar yoy yi ñom ñoy joxe ndigali borom bi diko detaay bu baax ak sunna kon ne li jamia awamir arrahman wa sunnat arrasul sir furqani ak yonent bi nga xamni alayhi salam mo jangale sunna waye moy borom alquran ndax ci mom la yalla wacce furqan li takale digeunte deug ak neena yewul fofu li na ci bir ndenkan li mi ngi melni ku liggey ben medicament def ko ci ben boîte bind ben notice bo xamni dalay wax efficacité garab gi ak niñ koy jele ak li garab gi bañ ak lim bëgg wala bok garab gi lan moko ak li ko composé gis nga ko waaw muni wa annaha qasiratul maani ma'a annaha khalilatul midani neena dafa bari lol ay ñariñ ndax maani yi moy maana yi ne ci biir nga xamni du jeex dafa bari trop wet gi da ci jarign jarign ci wet ga jarign la ni jarign la na gis nga ko neena andak dulu jafé deg wala ñu guddal ko lol neena dafa gattum lef nga xamni balit be borom xam xam be ci tollu ci jang ak ñom ñep kenn ku ci nak dalay jarign man nga ca jarign te du jar ngay sonu ci deg gi neena yemu ci de ci ndenkan li te ba legi duggul ci ndenkan li waye mi ngi lay wax importance ndenkan li وأنها تنجي من النيران
وأنها تفضي إلى الجنان نينا غرب جي مولاي بغا جوخ يو مالاد بي يو جرك جي غرب جي داي موسل سي سوارا آخر سمان بي نينا داف لاي موسل سي سوارا يمو تي وايي داف لاي تك كي يون ولاي دوغال الجنة تفضي إلى الجنان داي جيمل نيت كال الجنة بوكي بن بيت وي رك جارنا نو نوي نافال تيرا بوبو ندنكان لولو diko jangal suñu elef yi tollu ci jang ñi ne ci jang mu suufi mek jang mu kawemi diko bindi diko def ci aray diko def ci biir bis yi di ci def ay émission ci télé yi nga xamni kon dina am jariñ trop nena wa annaha dafi'atul bawari wa annaha jalibatul anwari nena safar si nena day giñal nit ki ay alkandé al bawar ay alkandé han waw bokk yi nek ci aduna aduna neex lol waye nga dugg ci bammel tambalé ñak jamm ba ila yawmin yub'asul nga jogo fa dem soro yalla yalla musul ci lolou nena nak téré bi ndenkan li lay giñ lay dox sa digënté ak alkandé yoon yëmu ci waye daf lay xëccël ay lèr xam nga bammel wax deug yalla xataay ba ak lendamaay ba bu concert ba amé day bax bu yaato ba nopi leer nga am fu wetal yo xamni amokon ci aduna ndax su jëf yu bax yi ñoy soppeku jëm yu bax yo xamni gis leen mo dakk dem aljana kat du neex waye nak safan bo bomé wa iyas billah bokki señ bi non na dugg ci bammel muy takale te mëno ko fajj te gina wax nako dana am de bamel buy tak borom ni ci bir wal iyas billah te sawara yoy lu langul ak sawru aduna ci walu tangay degere yi bokku ñu mbokki mbokki kon yobal bi lu mata jël la manam bu la jignele ay alkande ay musiba waye daf lay ñodil ay anwar ay lèr lèr ya bokku na ci nit gi dekkii wara taxaw bis penc wara dox jëm ci pak bi yalla soxla ñepp xamul fu muy jaar ndax lendamaay bi kéro ku ne salaire ngëm lo jigé jigé ak borom lëru ngëm gi yow do ci mëna gis salaire bop ngay mëna gis ñi dox ñi gaaw lool ñi di doxé bop ñi di ram ñi dox ci sawara ila akhir waye nak bi mom néna daf lay jox ay lër bu boba is kullu ma fiha min al masa'il wa ma laha aidan min al dalail ndax lu ne ci bir wasiya bi mu len di jox muy garab gi ci ay masala a amul dar lu ci le dem lu ci nek neena ci ay tektal ci jangalem l'islam sera ci la joge min ad-dalail ndax lan naqaltuha an kutub al-akhbar tukhilluna wa as-salikina maslak al-abrar gis nga ko neena ma ngi jëlé njangalé mi ci téré yi foré yi borom xam xam yi bind kat l'islam yi ñi soobu won nak ci soobu kay gaayu bax ya nak ma ngi tambalé ci sahabatul kiram al abrar kon madmunuha awamirur rahmani wa sunnatur rasuli sil burhani madmun bi nena téré bi limu lambol wasiya bi muy garab gi ci julit bi nena jangale ndigali borom bi ak sunnas yonentem bi mom bi nga xey moy borom lay wu leer wi yalla jox nako preuve bu leer ali sallahu alayhi wa annaha jalibatul marami laha liman mala min al aqwami téré bi nena dalay yombalal say tiakudef jalibatul maram laha liman mala min al aqwami ñeel kep ku jeng bëgg and ak gaay yu bax ya al aqwam nit ñoo alaykum bi ta'atir rahman ma ngi leen di denk farlu leen ci lan ci top yalla ya jumlatut talab wa ikhwan yeen mbolam ñi toll ci jang
yeen yi wax ni ay talube ngeen di sakku ngeeramul yalla xam yalla wala xwan ak mbokk julit yeb kon ken desul mbokk yi borul talube mbokkum julit nga ba'da ta'allumin wa bil adabi nak xam xam day and ki teggi nak bokul si yun di min al abab yi ma len fi dalel yeb day musal nit ki ci mbugalum yowmal khiyam té yowmal khiyam mi ngi tambalé ci bi nga duggé ci bammel waaw alquran kon mbokk yi mu melni waxtu jul bi dafa jot buñ julé takusan bo nopi buñu mané ñëwaat baxna buñ mënta ñëwaat jombul ginnaw gé nu mëna ñëwaat de xus ci téré bi ba ci kanam inshallah mbokk yi salaamu alaykum xana kon ñu aggalé li ci lesson ci waxtaan bi moy mi ngi don wax legui wasiyé bi muy akhlu saman bi limu lamb walé moy lan waxna la tomb yi ma wessu nonu néna andra top sunna rasulullah alayhis salam ak sunna sahaba yu mandi moy wa bitiba'i sunnati rasuli wa sunnati sahabati al-udul ngoko ak lan nena wa min tisali amri sil jalali wa tarki nahyihi ila al ma'ali ngoko and wala xamal la jefe ndigal yi borom bi mom mi borom mag gi waye and ak xamal la lan moy bayyi tere borom bi ba kero yowmal qiyam kon wasiyé bi dafa lay préparer nga nek julit bo xamni da ngay nek mu'min waye da ngay nek muhsin ñett état bi yépp da ngay don julit bu mat julit moy insan kamil julit bu maté julit rek nek na insan kamil manam mat na nit dal waaw légui na mu tambali soko wax nak ci madmun bi muy la tushriku billahi ya ikhwani li'annahu yahdi ila nirani yeen sama mbokk julit yi bu len bokale ci yalla muk ngir bokale ci yalla day jëmele ki bokale ci yalla sawara ki mo tax julit warna xam lan moy bokale ba du feñ ci ay waxam du feñ ci jëfam waye du feñ ci pass passam ba sam pass pass ci xol lay ne nga am lo fas lo xamni li bokul ci pass passu ngeum yalla deug deug fekk ya ngay bokale ci sa xol donte won nit ñi gisunu ko ci say cër gisunu ko ci say wax wala say jëf waye xol bi ya ngi bokale yoy nak yu mata bayyi xel bokku na ci ñaarel bi mu ni la taqtulu nafsa bi khayri nafsi iz nahyuhu bada bi khayri labsi ngal way bu len ray bakkan xana lulul ni bakkan bi da ray nit te tay ko koko nañ ko ray nañ ko ray ndax neena ray bakkan te rayul bakkan yalla da tere lolu men lol bu mukk legui nak ñun senegal dañu jikk bayag sax ñu ni legui dañuy woté 2000 xoma lan ci lañu woté ba ñidu rew mi fi joggé jël fi ku ray ñu ray lan dé amon nak nga xam l'islam dafa ñakkal ñim am yépp ci atté yi waye déssa won na bobu donte liñ ko appliquer bari wul waye d'accord nañ ci ku ray ñu ray la legui nak té kiko woté ab julit la tuddu abdullahi sant wat dib senegalais waye julit senegalais yi ñoomit ñoo ci l'accord majorité bi ñoo ci l'accord lolou julit doy war nakari julit yep waaw pendamor am ñukoy layal ni bu mu delu ci wat parce que buñ ko fi defet ñaar nit lañ ci atté muy xoma ibu waja ndafa abdou ndafa ak waja lo Mustafa lo même buñ ci atté wulon kenn nañ fi bayyi ko ray ñu ray la ñu tol ni ñi ngi bëgg mu déllu ci fekk boba bay wess na mus ndax yaakar mu déllu ci wat ndax tuba bi ñom ñonu
lolou cheikh omar na france moy suñu badjel moy badjelu senegal té badjel day am doole lol ci dom ji waw té français yi mom bëggu ñu sensé loi bob waw ñom lu gëna ci ak l'islam rek mo leen gëna ci réew mo xamni 97% musulman lañu mu melni bari way bi dafa wëlbiti ko légui melni 5% la jurit yi tek ci Sénégal rek yeneen diiné ji fi né do leen dégg ñu wax ci yu bare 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 waye ñi ngi téyé fo xamni ño gëna dëgër fi l'islam téyé fi jurit yi téyé ma la ko wax waw dëgg la dëkk yi bi rafet na waye bu ñu wax dialogue l'islam mo kéréte dialogue bo xamni l'islam mom mo ci ñak rek dialogue bo xamni l'islam def na yitté accepté na sa yonent yow diko tudde dom ak yaayam yow waxuma tudde dom mohammed ali sallam waye diine ji nga nek sa yo geume ni mohammed yalla ko yoni genn nga ci diine joju ñoo ñaar fan lañuy dialogue ya ñom seen diine ku ci geum ni mohammed ab yonent yalla ko yoni genn nga ci seen diine joju muy christianisme kon fan la mën fa fan lañ mëna dialogue ha ala kul alim kon la taqrabu zina ma'a tuhyani wama la khayrukum ma'a al-maylani bu len jige ndialo de xam nga newul bu len ko def yalla bu len jige la wax jige ndialo nak moy togu jigen ji diko xol mulay xol ngay banexu ci waxam kanamam lolou bu yagge amna lu muy jur moy amna lu ni sen xel yeen ñar man ngeen ko sakku bu ngeen wete té bu boba seytane ma leen niñetel luy pexé muy def ngeen and ci lané té jiga ndialo bobu boko defé yaangi moy yalla ndax yalla néna bul ko def lu nak fi mbokk yi ci bis bo xamni lañ ca woté ni bisub diiné la jiga ñi lañuy toilettu ba defé ni rafet na lañu mel jakarlo goor ñi bokku ay photo yi jakarlo ci ay bang rek lég lé tax ñu jog fecc dañuy joxanté loxo akolat tay joju diine mag ngi bayiwul ko fi de dafa haram mbokk yi lool dafa haram jakarlo bi do xolante dafa haram tay ñu xamu fu lu jëm gis nga ak alali jambur neena sor leen ko bu leen jëm mukk mukk bu leen ko laal fi nak waxuma alali jambur waye alali population bi buñ ko jekko mu dem ma la wax lolou détourner ay milliards ay millions hawaw yoro dara melni mohamed habib gay seigne dara di xaar ko la jox asaba waye baxna nga xey bok ci état wala bok ci ben parti ba gagné yor rew mi ay at yu neew waxuma la sax fa nga don loué waye légi ay immeuble nga am ay parking auto nga yor légi yaangi jënd suuf yo xamni ah way mbokk yi ah alal li mag ñi daana wax na bu mag ga gaawé juddu ba daganul waye alal ju aram dal mo gan ak loxoyam buy ñew du taggo waye buy dem du taggo rek waye lu fi yag nga am julli at ci kaw suuf bis bo faato ni yaxos ci bammel dekk alal ji ñew ni xuñ ñaaw lool xassaw lool raglu nga xamni gis ko mo gëna metti tabbi sawara nga diko musul ni ko yow mi yow la kan mun la yow gorel waji man may sa alal ji ha waaw ndax lan alal ju haram la mbokk yi alal ju haram la lool lu ko gëna na sedd bañ na yor dara di lejeenti di dund rek di lejeenti li ngay dundé halakul halin ba faatu nak sa borom dal lay duggal nak ci way taxani ba kañ bam soop ko ba ci dekk budul jeex muy aljana yalla boole ci ñi nga xam ñoo fay dekk mbokk ci yalla ginaaw bu mu téré jige ndialo mu waxul ndialo sax waaw jige gi té tiriande dafa yaatu nak lepp baña fa yak sacc ko kofa lek gi rek lepp ndax lepp ci nit nga koy jël rek alal ji alal bur la
wa baxna bour moy population bi population bi ñom alal watna yi nga lekkal ben way 1 million moy gëna neex la jëf yowul xamé nga lekkal 14 15 millions sénégalais 500 000 francs waaw ndax 15 millions yi kenn ko ne am laq ci 500 000 légg nan yoyou li tax nga man ko jikko yu ban yi muy tuddu dang koy moytu ba wër ci lax waxna ni li médicament la bu muy joxe malade yi moy julit yi nga xamni nit ni nga xamni ñoo ni ci kaw suuf waxna ci muqaddima bi lal mo composé limi bëgg wax fan la jëm yeen jangoro lay fajj taw na ngeen moytu jëw ak ngistal ak lepp luy lu bon ak luy munkar ak luy ñawteef di tanibul khibata war riya'i war riya'a wasu'a wal munkara wal fasha Allahu akbar ak yombal leg jëw ngi suñu man jëw mako de suuf togal ma wax ko de waaw waye suuf togal boko waxe dina mer di ngeen xulo wala ngeen xex wala musagala wala mun la ak yawit lolou moy jeuw boko waxan mu bu ko degge mer te pourtant li wax lepp deug la waye lolou moy jeuw hakim bu bax ba dana def bo toge fi kan man rek ba tuddu diiw rek mun de taxawal xaar ñuy ni la mburu ah ndax li ngay def ne na comme ya nga lek yap nit ki yap kasse dang koy bolé mburu ndaysan nga la di bayyi nak xexa boko togati mom rek yeb day tax nga bayyi jeuw munkar nak moy ndiakar yeb ngi ci bir momi waye yeb mo fess fiñ toll nit ki société bi muy jew bi muy wax ngistal waw yow muno joxe ben tonne ciment ci juma ji ci takka ji ma la joxe 500 000 ci podium yi diko bataré ma la ko wax buñ la tuddé lambu tuddé lampo wala bok buñ la tuddé ay jangit ca ngay soko mëna joxe ndax lañ la ko tuddé rek ñi jangulot duñ tuddé ngir yalla ñu ci bari ngay né ci ap koñ gis fa ño xamni jekku nañu l'islam lool diko dund ma sha Allah doon ay jangale kat ay yare kat kenn du len tuddé benn bisu diiné kuñ koy tuddé kañu ni moy maire ba kañu ni moy adjoint kañu ni moy député ba kañu ni xarti président la yoy rek yoy dong ngay gis kon danaka mom fepp rek fepp lay baxé waw yoy yep ay xéetu ngistal la fasha muy jëf di ñaaw ak wax di ñaaw nang ko moytu ak ngott lu ñaaw namimatan kasibatan wala bok namimatan kisban wa kibriya'a riyan qiyanatan kasal mira'a li di ramba jaxasa ay nit ak bari legi ñi ngi koy def ci whatsapp yi sax waaw waaw kisban fen wu mëna doon nang ko bayyi juroomi xaj yépp ñi dagan nak aramak wu ñu ci bëgg wu ñu soppak yépp wa kibriya reey reey lu ngande ngande lu leg leg sax borom xam xam dugg ci kam gi ci walu reey ndax tontu nañ ko lol bok laaj nañ ko lu mu fatte wala xamuko mu risque tontu ko te xam na ni li dafa risque waye amul ben dalil ci li mu tontu faf sax da jumte lam yi tontu reey reey lu ba reey def jaamu yalla yenn yi reey reey lu am ño xeb am fo tek sa bop def ni yow kenn nga te boko na ci li tax li woné ni ki aljom fadjuna moy gisatul sikku kanen tax sikku bopam bi mu gis moy mi ngi ni tala mom bax mu nek ci lu koy baxlo ci ay waxam ay jëfam yeneem ñi mi andal fi mi dem fi mi tok rek lolu la ni tala way nak safan ba yalla yalla musal ci lolu gis ko ngistal wor dor ah diw day mom leg nak mom fepp la da ngay gis ko nek ci sax di def ab émission ci côté diiné wala côté social wallahi ma ngay dor rek waw té am nañu xey loolu lañu bëgg la nga nek sa yo nek ci radio bi télé bi tuddu len ah bo fa jaaré ñu defal la affaire waaw man gis na ko waw mira wérante né nañ ko bayyi bokki xol groupe WhatsApp bi
day gis ñoo xamni lu bat at ñi ngi daba ci lo xamni señ bi ki mi ngi jël lu ñaaw diko jëmele ci ibn al-qayyim wala ci ibn taymiya wala ci ahmad tijani cheikh khadir dilani cheikh amadou bamba ñi di jëg ci côté bi di door ci ñi ñi jël ci côté bi di door ci ñi donte da ngay sukkandiko ci lo xamni cipp ter na ñu bind ko ci ibn taymiya nga jël loola yow mi waajo ko bind ndax lam wax deug la waaw bu dee deug it wax gën ko wax ndax yow lo jotté ibn taymiya ñew ma nañu bayyi débat yi de waye nañ ko tek ci xam xam bayiko ak ñi am capacité man ta def débat ñoñu la wax mais amna baado la yo xamni kenn du leen bayyi ak pench bi ndekon dinañ yobale ndaw ñu bari ci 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 sanku gi ñu nek melni ñi yëngu ci walu ñi ñu tuddé ay sëriñ lañ nek de lusuna xakay ahlus sunna deug lañu té loolu war nañ ko sétat dé war nañu sétat ñi ñoy wa tassu ñi ñoy wa ahlus sunna dédé lénu ñepp ahlus sunna lañ def seen bop té fune amna ahlus sunna nak mbolo yépp wahabiyé yépp murjidi tijan xal waye amna ñu ñu jëfé sunna kon nek ko 100% mo amul fenn kon ku ne nañ la bayyi ci tour nga tul té nga nek nak ahlus sunna wal jamaa ñi nek wahabi ñi nek al falah harakatul falah ñi nek jamaa ibrahim rahman ñi nek istiqama ñi nek tiyan ñi nek murid ñi nek khadir wala al tasawuf bokki ci yalla kon mu melni ñi la la jéxal ci ak waru'yatul fadl ala al aghyar su'ba tafasikh bila turar da ngeen moytu bu baakha baax xol nit defani ya ko gën nga ko dara lolu na ngeen koy moytu bu baax amna fu señ bi waxe ne bo gese xajj bi ba def ni ya gën xajj ba la gën watax jibril alayhi salam borom xam la ñu wax ni amna benn bi sun borom ni ko jibril demal ci kaw suuf ndax di nga fa gis dara lo xamni japp nga ya ko gën benn bi def jibril ñew wër ba son lum gis rek wala xani mo gën rek mu na man sey suma lal moma woor ni ma li mako gën dal di bayyi lola ñu li baye gum gis ben xaj bu medd jël ko ni ah xaj bu medd mom japp nañ mako tané dem ba sori lol ci kaw mu ni waaw suma ne suma yalla ne fan nga ko sukkandiko lu mako wax dal di koy ñew delo wat dem ni yalla ma dal mu nu ma indi dara gisuma dara mu ko xaj boobe nga jël mbokk gisan bo ñew fi ma rek la kon mbokki tubu ala al fawsi iza sanabtum dumu ala al sukuti in khajibtum gaaw len di tuup gaawi len tuup sayu ngeen dafa te bakkar da ngeen sax ci nopi de sayu ngeen merete allahu akbar nit day toob bu defé bakkar ba pare jog def lu bax ñu bari dañu mer top mer ma ba wax lu upp ba yaq digënté mbokk ak mbokk wala yaq sey ñak sa jëkër wala ñak sa jabar té top sa mer mo la ko yobbe ndax shaytané moy ne ci jam bi bu méré tangal yaramam wi diko ilham lu koy yakal sa yo mere xalat yi ñew ci sa xel mi jappal ni ben baxul lu jup ci sa xel mi jappal ni baxul motax na bu ci appliquer ben bokk na ci li lay dimbali dig lu ñimelul tamit del wax ngir yalla nga xamne ñi ragaluñ la jeyuñu la sañ nañ la wax deug te dañ wax ngir yalla nga xamne ñoom waaw lena dumu ala makarim al akhlaqi wajtanibu jiddan ala al nifaqi كونوا عن الكلام الساكتين كونوا إلى الخيرات سارعين كونوا للصلاة ناهضين لأول الأوقات عاجلين ولتحفظوا الرأف وما هواء والبطن مثله وما ولا أعني به العينين والأذنين
wal farj wal lisan war rijlain sallu ala ar-rasul sil ghamami wa sallimu aidan madal ayami mbok ci yalla wasiya bi neena serign bi neena way way na ngeen sax rek feek yeen nga ci kaw suuf na seen jikko yi rafet ngeen takok makarim al akhlaq takole nak mom waye tay nga melni Allah nga melni waaw lolou moy lan bu islam wote nga dem waye nak pomam mom doko baye ken ak la ngay def ci suuf diko jefandiko lu haram da ngeen moytu bu baakha baax neena li di ak nafiq wa tanibo jiddan ala nifaq da ngeen moytu na ngeen tey seen lamiñ wi neena jamono noppi lañ nek jamono noppi ak jekki nango liggey lo am mudoy la non na jamono ji na ngeen saxo ñent yoyu noppi jekku jaamu yalla nango liggey lo am mudoy la da defena juroom yoyu la waxan waaw gis nga ma ngi leen denk ngeen di gaaw ci lu bax bu nekk ci sa xel wala bu joté jogal gaaw def ko kunu ila khayrati sari'ina julle gi ni la am waxtu wuñ ko fixé bul fat waxtu mukk té ali salam bañ ko lu gën ci jaamu yalla dafa ni julli ci waxtu kon na ngeen bur gaaw juk bu julli joté bur nak na sedd bi nelaw neexna de mentu nga wala naaju tang na waye jotna wala amna lu la occuper loy setan lu la teye aw xew la daga toilette dedet yep buural bayil lolo gawal awqat ajilina ci njal ben waxtu wa gawe len julli da ngeen mur lepp lo xamni bop la taw sene la jigen la wama hawahu ak li nga wara murale yep bakkanam gi ak feñ wal ta fuso na ngeen wattu sa bop wama awahu wal batu ak bir bu ci duggal haram mukk mizluhu wama walahu ak pay bul ci njaalo mukk ani bi la aynayn ak lan bop ak lan ak ñaari beuti bop mom buñ ko waxe bu ak wama hawaahu nop man nga ci def lu haram te ci bop la na beut man nga ci def lu haram te ci bop la na bakkan ci bop la na gemme ci bop la na tax kon bu ne na nga wattu bop moy nang ko sam ak yi mu ak ñi mu andal ak bir ak lu melni bir moy bir bi ak pay bi ak say tank ak say loxo motax moni lim djiblu moy sa ñaari beute ak ñaari nopi ak pay mi ak lamel mi ak tank yi gis nga ko ngeen julli nak ki ndawul yalla li nga xey moy borom may yi nak te ngeen selmal julu ka nak selmal ci mom moy allahumma salli wa sallim ala muhammadin neena diru jamono ci kaw suuf bu len bayyi lolou da ngeen sax di jefe wird ak tuddu yalla muy sikkar ci guddi gune ak ci beccu gune bokk yi ko ndiyam fofu xamna ba benen yon nu agale ko insha Allah ki dumu ala al awradi wal adhkari fi kulli laylatin wa fi nahari assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.